ñu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy dooree xuloo bi saf sàpp bi dox ci diggante kii di Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra jamono ji daal jàpp nañ sax ñu ngi ci ab ngeer ndax mbir mi nag ñetti fan a ngi nii kenn ku ci nekk rek yaa nga yekk sa morom lu mel ni xeme jarale ko nag ci live yi nga xamante ne sénégalais yu bari rek ñu ngi koy seetaan kii di Mamy Cobra nag daal dinay yëkkati ay kàddu wax lu doy waar moom nag ma ngay accuser kii di Mame Ndiaye Savon que ne nag dafay def lii di blanchissement d'argent maanaam daal dafay setal xaalis bu setul jaarale ko nag ci diw yi nga xamante ne rek mu ngi koy jaay moo ko may tey dund gi nga xamante ne daal dina koy am waaye nag am na koo xamante ne ku siiw la nekkoon ci gouvernement bu Macky Sall moom moo ko doon jox boobulee xaalis jaarale ko nag ci produit yi nga xamante ne rek di Mame Ndiaye Savon mu ngi ko doon jaay ak mbir mi lu mu ci munti doon laaj bi samp daal moo di yax yooyu le kaddu Mamy Cobra yëkkati dëgg la wala ay nar la lépp lu mu ci munti doon rek dinañ leen ko toppandi ba tey rek jamono ji internautes yu bëri nag daal dinañuy poser question ne ki nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon daal alalam ju bëri ji fan la ko daal di jëree mu nekk ab laaj boo xamante ne rek samp nañ ko ginnaaw bu ñu ko gisee ne moom si jëmi boppam rek jaay cosmétique donc rek moom mooy métier ba tey rek coow la doxoon nag ci diggante kii di Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra yëf yi nag yóbbu nañ ko ca kanamu yoon yóbbu nañ ko fa mbaxana doone benn ndax lépp a ngi door rek ginnaaw patrouille bi nga xamante ne rek web bu division spéciale cybersécurité daal di woon na koy amal nag ci kaddu yi nga xamante ne rek ñoom ñooñ kenn ku ci nekk yaa ngi koy wax jaarale ko ci réseaux sociaux yi xibaar bu nu mel suñu nattangoy Seneweb ñoom ñoo ko daal di fësal ab convocation nag jot nañ ko bind ba noppi rek jagleel ko ñaari daam yooyu waaye jamono ji ab demande dérogation moo ci daal di am pour ñu ne yóbbu yëf ya ba suba ci aljuma ji ñu fàtt den kii di Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra bu ñu muytulee rek dinañ leen daan toppee leen nag lii di outrage public ak yëkkati yenn kaddu yi ñaaw yi jaarale ko nag ci xarala yees yi mu nekk information bi nga xamante ne rek daal di nañu koy jot jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification yi ngi mun a am yeneen i xibaar. Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.